Yesu Yesu yekalayambi Yesu Yesu yamu yekalayambi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko ñu ngi leen di jaajëfal nag ci topp yi ngeen di topp vidéo yi di ko seetaan di ko commentaire di ci poser seen question di ci indi sax ay contribution yu am solo loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax waaye fi may tàmbalee sama vidéo bi mooy jaajëfal képp koo xam ne ñëwoon nga ci li xewoon Jaxaw loolu ci turu Sine maa ngi leen ci jaajëfal yéen ñëpp. waaw gannaaw gi nag tey dama bëgg a indi benn waxtaan boo xam ne mi ngi jëm ci ku ñuy wax Fara Dafax ndax xam nga Fara Dafax dafa am solo ci réew te moom fi mu féete ku dut moom mënu faa féete lam fa xamit ku dut moom xamoo ko fa mu am solo lool ci réew mi moo tax ma bëgg koo waxtaane bu ko defee ñi ko xamoon gën koo xam ñi ko xamutoon daal di ko découvrir ndax xam-xam moom boo xamee bii te xamoo bële rek dafay am lu des xam lépp mënta nekk waaye li mënta ñàkk dañ koy xam te lii mënee su ko ñàkk xam ndax seen taxawaay ni mu toll ci réew mi dafa rëy danaa ci ñëw léegi incha allah waaye maa ngi leen di jaajëfal leen fàttali nag ne nii nga xam ne noonu la réew mi di doxe tey ak ni réew yi daan doxee démb amul wuute bu amee wuute it bariwut li ma bëgg wax foofu mooy copier bu amee defe naa ne état bii moo copier ci royauté ndax xam ngeen ne royauté moom moo fi jiitu république loolu moom ñëpp xam nañ ko kon bu copier amee ñoom ñoo copier ci nguur gu ñuul daal di defar li ñuy wax république dinaa ci indi ay leeral tuuti ndax xam nga le président de la république askan wi dañ koo fal dénk ko réew mi ngir mu teg ko ci yoonu développement bu dee ñun fii ci Sine sax danga koy dégg ci expression wu jaraaf parce que dafay wax ci muy fal ne ko dénk nañ la ndox mi ak suuf si dénk nañ la ndox mi ak suuf si mais dañ ko dénk ngir mu teg ko ci yoonu naataange kon boo ko seetloo genre googu amuñu différence ci diggante président de la république li ñuy xaar ci moom ak li ñuy xaar ci buur benn la bi ci topp mooy le président de l'Assemblée nationale xam nga le président de l'Assemblée nationale moom moo représenté peuple bi ci kanamu buur moom mooy représenté peuple bi ci kanamu président de la république bu dee fii tamit le grand jaraaf moom mooy le président de l'Assemblée nationale moom moo représenté askan bi yëpp ci kanamu buur bi askan bi bu ñu soxlaa buur ci moom la ñuy jaar waaye ki nga xamante ni tamit mooy buur bu soxlaa askan wi ci jaraaf bu mag lay jaar kon moom mooy porte centrale bi ñii buñ soxlaa ci moom la ñuy jaar waaye ki ñu fal mu yor réew mi bu soxla askan wi ci jaraaf bu mag lay jaar kon kooku moom mooy le président de l'Assemblée nationale waaye nag boo nee assemblée wax ay nit wax ay mbooloo waaye foofu dafa am lu ñuy wax fara yi fara junjung fara nangam fara yi bëri nañ waaye koo ci dégg rek am na une partie bu mu représenté ci population bi kooku bu teewee ña bokk foofa ñépp teew nañ mu ngi mel ni fara junjung képp koo xam ne dangay tëgg ndënd wala junjung dëkk ci réew mi wala ngay woy ak façon woy boo mën ci woy fara junjung mooy sa kilifa bu toogee ci kanamu jaraaf bu mag moo yor sa kàddu moo yor sa lépp assemblée bi noonu la ñooñu nag ñooy daje ak le grand jaraaf wax ko seeni mbébét wax ko liñ soxla wala moom mii mu wax leen li buur soxla wax leen li buur mbébét loolu mooy rôlu grand jaraaf ak leneen ak leneen ak leneen waaye liñ leen bëgg a woon mooy wuute gi bu amee tamit dafa bariwul te loolu li muy wone mooy li fi newoon dafa tegu woon ci yoon par rapport ak ni ko ñeneen di xalaate ndax ñii dañoo foog ne nguur gu ñuul moom def lu la neex la wax lu la neex ku ëpp sa morom doole daan ko fekk du loolu dafa am dañ ko réglementé muy dox ci yoon comme ni état di doxee ci yoon noonu la royauté yi daan doxee ci kaw yoon dafa amoon yoon
am na sax léeg-léeg sax nga dégg koy wax naan ceddo yi dañ daan nit ñi di nangu seen alal ci force. waaw loolu ñi xamul ak ñi gëstuwul histoire ñooy wax loolu waaye ceddo soxlawut alali jàmbur. ceddo bu set laa wax de soxlawut yëfi jàmbur lu moomul soxlawu ko waaye dafa am foofu lu mat a leeral mooy lu ñuy wax fay impôt. ki nga xamante ni moo yor sa sécurité alal ba kenn du dal sa kaw nangu li nga moom, kenn du dal sa kaw rey la rey sa njaboot. ki nga xamante ni moo la garanti loolu bu fay impôt jotee da nga war a fay. léegi nag suñu jamono yi da ngay ko xam ne du fay impôt te buur du ko topp da koy bàyyi noonu te pourtant loolu du yoon. bu njëkk nag loolu moo amutoon. bu njëkk da ngay fay impôt boo ko amee, boo ko amul ñu yónni salmakoor yi ñu ñëw jël ko ci li nga am par force parce que da ngaa war a fay. loolu moo tax ñi naan dañ daan nangu nit ñi dañ daan nit ñi di nangu seen alal. loolu moo tax ñu koy waaye nag teguwut foofu. fi mu tegu mooy war a fay amande te fayoo ko, war a fay impôt te fayoo ko. te loolu ba tey mi ngi am waaye léeg-léeg ñu forcer ay nit ñu fay waaye léeg-léeg tamit ñu bàyyi noonu. bu njëkk tamit noonu la woon. réew ku ca bokk la réew ma sartoo da nga cay dox. léegi nag maslaa bi bëri na bëri xëy na bu njëkk nag maslaa amoon na waaye bëri wutoon comme ni mu bëri parce que ay nitu dëgg ñoo fi newoon. léegi nag ma ñëw ci li nga xamante ne nii mooy suñu thème muy lu jëm ci faradafa. xam nga faradafa moom li ñu mën a wax ci moom bëri na waaye ci gàttal faradafa fii ci siin wadd lay sant wala njoor. wadd wala njoor moom nag liggéeyam dafa màcc ci lu bare danañ ci génnee yenn ndax xam nga moom li ko gën a yitteel mooy li askan wi soxla te mu jëm ci weñ gu ñuul. xam nga loolu boo ko waxee wax ay ngànnaay, loolu boo ko waxee wax ay jumtukaay ñiy bayee, loolu boo ko waxee wax li jigéen ñi toggee yi ñiy yor ci biir waañ wi, boo waxee loolu wax lam yeeg jaaru yi jigéen ñi takk, boo waxee loolu wax ndaa yi ak njaq yi nga xam ne moom lañ naan sangoo di xoroote di ci def ndox. loolu yépp waa kër Faradafa ñoo ko yor. premier collaborateur am nag mooy Farba fa màgg nga xam ne moom bu amee commande ci ay ngànnaay ci Faradafa lay dem moo koy liggéey. bu loolu weesoo aussi am na li ñuy wax munut yi gaa yi yor nii, am na ay munut yu fi newoon avant munut yooyu. te munut yooyu ni yi amee secret ba nga xam ne ku ci bokkul mënoo ko ubbi, noonu la amee woon bu njëkk buñ la indiwaan ci pénc mi, buñ la waree yeew, buñ joxee ordre Farba, bu la jéngee lu mel ni munut la, bu la jéngee kenn mënu koo dindi. Farba fa maag moo ko mën a dindi wala Faradafa kii may waxtaane ndax moom moo ko liggéey. ñaar ñii rek ñoo ko mën a dindi te ñoom dañuy xaar ordre pour dindi ko, te ñoom rek ñoo ko mën a dindi. kon am na loo xamante ni nii moom rek moo ko xam te moom rek it nag moo ko mën, kenn mënu ko caa remplacer. li ma ci yokk mooy sunu mbokk yi nga xam ne dañuy bay matériel bi nga xam ne moom la ñuy bayee, muy ay konkook ay larmet yooyu fi xewoon nga xam ne laata machine yi di ñëw ñoom ñoo ko daan tëgg jox ko seeni géer ñu dem bayyi. bu xare amee fett yi ñuy utiliser, xeej yi ñuy utiliser, salma yi ñuy utiliser, lépp ñoom ñoo koy liggéey. ba pare dañ ci wutaale loo xamante ne ni ñoom rek ñoo ko xam, ñoo ko daan def, muy xeej bu ñu nàndal, muy les flèches empoisonnées nga xam ne képp ku xam siin xam ne flèches yooyu ci la daan gañee xare yi. ndax fett bi dañ koy tooke, fett bi su la laalee bu nàccee même bu fekkente ni deewoo ci biir toolu xare yi boo ñibbee di nga dee. ñu bari nag fett yooyu moo leen daan faat. fett bi moom kenn mënu koo tul waaye ñoom ñoo ko daan defar, ku dul ñoom it mënu ko woon a defar. bu loolu weesoo xam ngeen ni ñoom it ba tey xam nga ne boo bokkee ci néegu gar mi
di doomu ceddo te amoo fit mën nga yóbbee gàcce sa askan te loolu ñëpp a ko daan daw. waaye lu mel noonu bu amaan dañuy dem ci Farada Fax am na lu ñuy defal waa ji nga xam ne fitam day maas, am na lu ñu koy defal. bu dee ci séeréer saasin lañ ko tuddee saasin, waaw góor gu ragal danga ko yóbbu ci tëgg yi ñu defal ko li ñuy wax saasin. buñ ko defalee noonu kenn dootu ko ëpp fit, boo yëkkatee weñ sax ci wetam mu dal sa kaw. loolu ñoom ñoo ko mënoon, xaw ma nag ndax yu tëgg yi ba léegi ñu ngi koy mënam déet, waaye lii ma lay wax de mag ñi fi nekk ñëpp koo ko laaj moo xam na ko. ñoom ñoo daan def loolu. kon ñii ñu am solo lañ ñoo xamante ni nii ëpp naa ñàkk a xam, ëpp naa ñàkk a waxtaanee, ndax ñoom ci askan bi lañ bokk. ndax xam nga ne ki nga xamante ni sécurité réew mi liñ koy ñagee ci loxoom la ne, li nit ñi di bàyyee di ko dundee ci loxoom la ne, li nit ñi di toggee nit ñi di ci xéewli ci loxoom la ne, ba ci li ñuy naan ak li ñuy roote ak li ñuy sangu ay galaaj ak yépp ci yor lii réew mi mënta dox te jàpp ci. bu bàyyee lépp daanu. kon dañ ko war a xam, dañ ko war a waxtaanee, te dinañ ci defaat sax yeneen waxtaan ndax nit ñi gën koo xam. ndax nag am na ñoo xamante ni dañoo yaakaar ne xëy na ñoom ñoo mujj fekk kenn jiituwu leen ci dara nag. te tey jii fii jamono toll am na sama benn xarit boo xamante ni nii ci ñoom la bokk. nee na ma man sama baay daf ma doon defal enveloppe, wut liste jox ma ay enveloppe yu bari, def liste jox ma. waaw bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, muy wër di ko joxe secrètement, te ay géer la koy jox, te kooku doomu dëgg la. kon xam ngeen yëf yi li ci nekk lépp kenn mënu ko wax, waaye liñ leen bëgg a xamal mooy réew mi amul kenn ku ñàkk valeur ku ci ne, amul. ñàkk valeur bu amee tey la am, waaye bu njëkk képp koo gis da doon dund ak dignitéem. ndax tëgg bi kii may wax di Farada Fax boo ko newoon kaay ñu fal la buur mu ne la lu ma koy doyee. kon moom la mu nekk doy na ko. ki nga xamante ni mooy jaraaf ju mag boo ko newoon kaay ñu fal la buur mu ne la soxlawuma nguur. kenn ku ci nekk la nga nekkoon dalaa doyoon nga doyloo ko. defe naa ne loolu am na solo. léegi nag dafa am loo xam ne dafay jaar ba jàll, waaye jàllagut ndax soo tegut, ndax dafa am luñ ciy xaar di ko déglu ba tey. muy histoire réew mi fi jaaroon ba jàll te le professeur Iba Der Thiam jiite woon ko. muy loo xamante ni nii ba tey ñun fàttewuñ ko. am na nag lu ñuy waxante woon lu jëm ci ay rectificatif ak ay complément yoo xam ne waroon nañ koo def ci livre bi. loolu nag wax dëgg yàlla am na daal lu ñu fa waxante woon, dana am tuuti li ma leen ci tegal bu ko defee ngeen mën koo seetaan yéen tamit ngeen xam li xew. ndax loolu dafa am solo, ndax yëfi ñëpp la. ñun xëy na ñun ñoo fa demoon di wax, waaye nag ñun buñ fa demee ci turu xeet ak turu askanu séeréeru Siin Siin lañ fa demee woon. kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm, yàlla nañu ko yàlla defal. asalaamaaleykum. man la Mamadou Faye. waaw maa ngi tudd Mamadou Faye nekk instituteur, waaye ñuy détaché mooy bu ma inspecteur d'académie jox ma ay langue nationale. waaye li ma ci boole mooy dama nekk chercheur xale bi xam-xam. maa ngi def des émissions à la rajo Ndefleng de Fatick depuis 2013 tous les mercredis à partir de 21h. ñu jóge ci loolu aussi ma am une chaîne boo xam ne di publier ay vidéos sur l'histoire du Sine. ba affaire bi sax ñu ko andi ci vidéo yooyu la jóge li ñuy ñëw ci vidéo yi ak conférence de presse ak le quotidien lañ ca def man maa ko wax. ma am nag chance bu rëy, chance bi ma am mooy ni ma doon waxee ak ñeneen ñi ñu doon waxee benn. parce que man lañu maa yar yaru séeréer moo koy tiitaroo fu ma toog. ñun sama moromu maam sa maam sa moromu bàyyi sa bàyyi. te kii sama vidéo yëpp saa bu ma génnee dama koy njëkk a félicité ñaanal ko yàlla. ndax man am naa loo xam ne samay morom yi ñu ko ci bëgg di amuñu. man 78 laa judd. maa ngi lay soog a gis télé rek laa lay gis waaye maa ngi lay soog a gis ci samay bët.
ma am ci mbégte bu rëy bëgg naa sax bala maa def nga photo maag moom léegi lim ko yow sama maam la lu nekk mën naa la ko wax ci kaf ci tradition ci diggante ni def sa tam waaw li nga xamante nii moom lañ génnee nag liñ ci def ci ñetti page yi lañ koo xeex li tax ñu xeeb ko mooy période bii dafa am solo 1817 ba 1914 ci la ñu la colonisation la période coloniale ci la nit ñi ñun ñi doon xeex ne tubaab bi ñu moom kon fii buñ fi wàññi boo moytu da nga wàññeeku ba faw buñ fi nettali tamit di nga siiw ba faw te dafa am loo xam ne daf ñu dal ñun siin tey xale yi ci mbedd yéen ñëpp bu ngeen demee ngeen laaj seeni doom les résistants du Sénégal danañ di limal ñëpp ba mu des ko duggee fa man benn xale du ko lim man maa doon jël ay risque bi may jàngale di ko ci dugal bu directeur waxee ma ne ko bu inspecteur ñëwee bàyyi maag moom man maa doon jël risque yooyu di ko def léegi nag livre bi ngeen ne nañ xool yeneen livre danañ ko xool waaye balaa ñu koo xool li ñu métti fii nañ ci lisi ba pare li ñu métti fii mooy li ñu def l'histoire du Saloum ñu jële ko ci Mbégandour bi ci Foundiougne pour bu nekk ñu wax reñam wax ñu marqué son reñ kañ la falu lan la fi def ba dugal ci sax ñoo xam ne ñu muy sayet mati wax nañ seen histoire bi dañu wax ñun noonu lañ ko bëggee ñun siin dañoo bëgg ngeen commencé ñu ca Mansa Wali jot ba ci Bour Sine Mahécor ba ci ñoo ko bàyyi bii di nekk kenn ku ci nekk ngeen wax reñam wax la mu def ak lan moo marqué son reñ noonu lañ ko bu mu jógee dama ñëw ci erreur yi nga xam ne li ñu def xam naa loolu yéen defu leen ko sama maam mii mu wuti xam naa daal commencé naa del na ko fi yàlla ba yàlla fi gën a yàgg ñu ne ci ñaari waagaay xam nga dafa am waagaan ku ma sañ sax waagaan te nim jom waagaan te nim jom nag ci la ñu wax ne sinomé woo ko jur waagaan te nim jom sinomé jur ko waagaan te nim jom te nim jom ko jur moo tax sax ñu naan ko waagaan te nim ndax Gelwaar boo tuddee turam da nga ciy teg turu yaayam pour firndeel la doomu Gelwaar moo tax ñu ciy boole turu yaayam waagaan te nim loolu gis naa ko ci livre bi beneen bi mooy ñu ne maari ñun ñoo leen gën a xam ndax maari ñu marka caaj lañ koy wax gis naa sax fu ngeen ko def marka caaj lañ koy wax yéen ngeen di wax maari moo ko doon histoire aussi bi mosu faa doon dugg am na fa nag ay traces benn dëkk bu ñuy wax Sagne Folo boo fa demee da nga fa fekk li ñuy wax paak maari le boobu boobu de maari ci nga ko fa fekk am na fa ay traces mais nag mosul doon un roi du Sine Coly Mbégane masta doon un roi du Sine ñaar yi lañ leen ci gën a souligné ci yoo xam ne def nañ ko te ngeen baal ma du moom ñu mën nañ ko waxee beneen bi ci topp mooy bi ñuy wax la résistance li tax ma ne du ma xool yeneen ñi ñu tey ñu pare bii nii li ci war a nekk nañ ko ci def parce que livre bii dafa am solo bii tome bii dafa am solo man xam nga man yoruma xaalis bu bëri dama wax sama rakk bi nekk à l'université ma ne ko jëndal ma tome bi ñu def 1817 1914 parce que dama jàpp ne histoire du Sénégal am na solo mais li gën a am solo ci feeñal nit wala nekk moo tax ma ne jëndal ma boobu jëndal ma def directement ci liñ bind ci Sine ci la rénové erreur yi kon ñun les autres tomes danañ ko xool mais fii dañoo bëgg ñu dugal ñu fii léegi leneen bi ci topp mooy xam nga gis nañ la résistance bi ngeen ko nettalee gis nañu le canon de Metz 1869 le canon de Loro 1862 gis nañ mais le canon de Logadem mooy jiitu yooyu le canon de Logadem c'est le 19 mai 1859 canon bu tàkkee ci réew mi ci ñun la canon ji ka tàkk te loolu résistance coloniale la bataille de Djilas le 13 mai 1859 Bissiri yi duma fedel loolu ci résistance la bokk mais ñëwul fii yooyu lañ bëgg ngeen baal maa fa nag leneen li aussi loolu sax xam naa ne yéen ay kilifa ngeen mën ngeen ñu ciy jàppale dañoo bëgg le 7 mois de juin bu jotee wala ci 7 au 13 ñu defal ñu ko semaine nationale de la vérité wala la journée nationale de la vérité su ma ko defee moo seede Serigne Touba ak risque yu bëree bëri te fii du nekk am na na mondial nangam na mondial nag waaye suñu leen waaye sensibilité ci boo xamante ni bu amoon kenn ku nekk bu jotee nga dugg solo pour seet sa diggante dëgg te réew mi looloo ko feebar
loolu daal laa bëggoon na xëy na bu amee yeneen xëy na dinañ ci ñëwaat xëy na ak sax am na loo xam ne dama ko bàyyi ba professeur Souleymane Ba mooy lu jëm ci xeexu fanal jërëjëf maa ngi jéggu ci kàddu